dol leen jàmm ci Fàttali TV seen bi nga xam ne moo leen di fàttali seen diine yow mi nga xam ne dañuy doog a dab ñu ngi lay ñaan nga abonné te boo paree bës cloche bi ngir di mën a jot suñu ay notification ci bépp vidéo bu ñu dugal bul fàttee aimer partager wala sax commenter ngir jëmmi diine ji ak Fàttali TV seen biy dab seen bànneex. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin awnaka yaa muhinu wa bika nastainu alhamdulillahi wahda wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya bahda subhanaka la ilma lana ila ma allamtana innaka anta alimul hakim. mbokk jullit yi ñoo ngi leen di nuyu te di leen ndokkeel te di leen sargal di leen ñaanal tawfiix ak taysir di ñaanal bu baax Cheikh Muntaxa Mbàkke alxalifatu am li taifatil muridiya sunu borom yàggal ko fi lool te may ko wér di ko ñaanal mbooleem kilifa ak diine yi. mbokk yi mu mel ni namoon nañ leen lool ci sunu jataay yi nga xam ne daan nañ ko ànd ak yéen muy jataay fàttalente fa sakkir inna shikra tanfaul mu'minin fàttali dana jariñ ab jullit ndax mbokk yi bari na ñoo xam ne dem nañ ba fuglu xaw a mel ni lu fàtte seen diine waaye xaw a mel ni lu fàtte jëf yu baax yi nga xam ne doon nañ ko def. mbokk yi tey lan moo waral loolu mooy tomb yoo xam ne waris na koo jàngat waxtaan ci ngir laabire ndax addiinu nasiha diine mbokk yi waxtu wu nekk dafa laaj laabire waaye dafa laaj daas yeesalaat ñi nga xam ne noonu la ñuy toppewaat sunu borom subhanahu wa taala. mu mel ni mbokk yi ñu gis ne jamono ji ñu toll ñu ëpp ci mbokki taalibe yi wala ñu ëpp ci nit ñi dañuy sànq seeni dund ak seeni waxtu rek di ko jeexal ci loo xam ne neexul sunu borom subhanahu wa taala. mbokk yi waxtu nekk lu seer ba waa ulama tasawuf wax ci ay wax yu bari ci waxtu nit ki bi ko amee nim ko mën a sànke ak jafe-jafe bi mu koy jural ba ëllëgee ak rëccu gi nga xam ne dana ko rëccuwaat bu delloo ci sunu borom waxtam yooyu mu perte ngir mu waroon koo mën a dundal ci lu baax sàggane ko rawatina mu dundal ko ci ay neen. al imaamu Saafi borom xam-xam yu mag yooyu dañoo fonkoon waxtu ndax al waxtu sayfun in lam taqtoo xat ata waxtu jaasi la soo ci daggul ba waxtu wa paase da nga rëccu gu metti kon waxtu wu nekk war nga caa profité def ca lu baax balaa waxtu woowu jàll weneen di dikk. ku tedd kii Cheikh Ahmadou Bamba yeesalaat ko bu baax ci Masalikul Jinaan daan li ana kulla nafasin min rajulin jawaaratun nafisatun lam tanjali. moom nokki la wax nokki xam nga kii waxtu la wax waaye moom nokki la wax nee na genn nokki gi nga xam ne génn na ci nit ki ci loo xam ne jaamuwu ci yàlla subhaanahu wa taala kooku day dafa mel ni urus bi gën a tedd wala ngalam bi gën a tedd moo génn ci moom mu perte ko. waaye su ko jaamoo yàlla kon de yum ko ni dina jàppandi an yastariha te nga jënd alkansa koom biyaa ci moom xayroo aw yiw nga xam ne kon boo ko toppoon yàlla subhanahu wa taala aw yiw la woo xam ne kenn xamul nu mu toll. waaye mbokk yi loolu lépp bu fekkoon ne dañuy sànk suñuy waxtu ci ñàkk a topp yàlla waaye dañ koy sànk léegi ci ay jataay yoo xam ne jataay yu doy waar la suñu borom tëkkoo ci mu ci mel ni lan mooy jëw. mbokk yi ñu bari jeexal nañ seenu dund ci jëw buñ doon jàngat tey ni mu araame benn bi soxna Aysa radiyallahu soxna Aysa dafa toog ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am soxna su ko romb sol yére yoo xam ne day buubu soxna Aysa ne yonent bi soxna Aysa daan ne kii de yére mi ni muy buuboo
yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ne ko xaaxtandikul mu xaaxtandiku mu ne ko tuflil mu tufli muy deret yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko lii boo ko lekkoon kenn mënu laa tere dugg sawara ci li may jige nga xam ne wax ju gàtt jooju mu wax rek jëw lañ ko jàppe ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëfloo ko jëf jooju ba mu yàbbee muy deret mu ne ko boo ko lekkoon kenn mënu laa tere jaar sawara donte ab diir la kon jëw gis nga ni mu araame beneen xista bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa jóg di dox di génn am benn waaye dab ko ne ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam man de dama njaaloo ba sangewu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko kon de sëy boo ñu jël àtte bi lislaam teg ko ci sa kaw daan ne ko da ngay dem woo ay nit ñu ñëw teg àtte bi lislaam ci sa kaw booba àtte bi lislaam mooy képp ku njaaloo dañ lay sànni ay xeer ba nga faatu moo ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waa ji dem wooyi ñi nga xam ne ñoo koy atte ci lislaam ñu ñëw biñ ñëwee ñu jàpp ko di ko sànni ay xeer di ko sànni ay xeer ba waa ji faatu wàcc ab liggéey bi mu wàccee ab liggéey daal di faatu yonent bi continué di dem am ñaar ñu topp ci ginnaaw yonent bi maanaam jëw ni mu araamee ak ni mu bone rek ak ni mu mën a téye nit andil ko jafe-jafe rek laay leeral yonent bi sallallahu alayhi wasallam di dox am ñaar topp ci ginnaawam ñaar ñi topp ci ginnaawam di dox ba romb barab bi ki njaaloo woon ñu ko doon dóor ba mu faatu ñuy jëw waa jooju ki nga xam ne moo njaaloo woon bañ sànni koy xeer ba mu faatu ñu koy jëw yonent bi dégg leen di dox ñu topp ci ginnaawam yonent bi di dox ba dolloog mbaab mu dee ba médd sallallahu alayhi wa sallam daal di taxaw bi mu taxawee ba ñooñu agsi mu ne leen mbaam mii médd mii lekk leen ko ñu ne ko lekk leen ko ndax jëw gi ngeen doon jëw day moog lekk mbaam mii médd ñooyam sallallahu alayhi wa sallam ñu daal di ruus am kersa daal di torox daal ne tott daal di am kersa nga xam ne xoolal kon gis nga jëw ni mu araame yonent bi tegal leen ci ne leen yéen de moo ne ki njaaloo woon ba sangewu ba ngeen koy jëw sunu borom subhaanahu wa taala gërëm na ko ba tàbbal na ko biir àjjana ma ngay diiru ko ak i mbalaanam la ilaha illallah nga xam ne kon xoolal ki njaaloo woon yàlla jéggal na ko gërëm ko tàbbal ko àjjana ba muy diroo koo ki mbalaanam yéen ñi koy jëw nag moom yéen a ngi torox ba ne tott sallallahu alayhi wa sallam jàngale loolu mbokk yi nañu mooy tandiku jataay yi nga xam ne mooy jataay yi nga xam ne saa yuñ ci toogee dañuy tudd nit jëw buñ leen ko doon leeral ci ni ñuy sukkandikoo ci téere bi ñuy waxtaane muy al jawharun nafis buñ doon jàngale jëw ni mu araame ak ni mu bone maanaam même nit ki lépp loo xam ne bu teewoon doo ko wax soo ko waxee ci kanamam soo ko waxee ab jëw lañ koy jàpp ab jëw lañ koy jàppe ki nga xam ne bu toogoon tey donte wax ji nga koy wax moom moo ko def sax nga wax ko ginnaawam loolu jëw lañ koy jàpp dañ ne la jëw sax am na lu ko gën a doy waar mooy nit ki am jikkoom ju ñaaw nga dëgër fit toog ak moom di ko wax jaxran ne ko diw ko yaa def nangam ak nangam loolu moo gën a dansé ndax boo ko waxee mën na caa mer bu dee ko xolam gaaw a jóg mën na ngeen a songoo mën ngeen a gaañte faagantey bakkan mën na caa jóg histoire bu junne mën na caa jóge loo xam ne kenn duut ko mën a maîtriser kon nit ki sax bu fekkee ne dafa def ay ñaawteefam sariya waxu la sax nga ñëw taxaw ak moom naa ko yow yaa def nangam ak nangam di jaay ngóore naa ko duma la jëw parce que su ma la jëwee nangam la nga def moo gën a bon jëw ndax la nga def moo gën a nekk danger ndax bu dee nit kuy bañ ab bañkat la su boobaa dana la song ngeen songoo fitna ji nekk mën na caa jóge tul su boobaa loolu dana mën naa dem ba gën a diis jëw kon mbokk yi na ngeen bàyyi xel tomb yooyu nit ki lépp loo xam ne boo ko waxee dana gis boppam bul ko wax lépp loo xam ne boo ko waxee bu toogoon doog ko wax bul ko wax même dañ ne la ñaawtee fi nit ki bu dee boo ko waxee dana mer dana jur fitna na nga ko denc bul ko wax mbokk yi jëw
mi ngi noonu kon na ngeen ko moytandiku bari nay ñaawteef bari na lu yàq loo xam ne moo ko yàq yonent bi jàngale na ko xam nga ne ku dem ba soxna Aysa nit romb ko mu naa ko li nga sol mi ngi diree ku rafet gi yonent bi ne ko boo ci wannoon aw lor da diis na la lakk donte li nga may jige te xoolal ni mu mel ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon mbokk yi na ngeen moytandiku jëw ak wax nit lu amul fu mu nekkul jëw lu diis la mbokk yi na ngeen ko moytandiku na ngeen jéem a téye seeni làmmiñ yar ko ci wax lu baax ak jëf lu baax ak doxee lu baax ndax jamono ji jamonoy noppi la mbokk yi tomb bi ñu leen andiloon tey mi ngi noonu benn tomba ngi noonu ci jëw beneen yoon danañ dikk incha allah ci wax lu dul dëgg danger yi mën a def ci nit ki ak lim ko mën a jural kon ki leen doon defal seeni waxtaan mooy Sidil Muxtaar Jaañ assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh dol leen jàmm ci Fàttali TV seen bi nga xam ne moo leen di fàttali seen diine yow mi nga xam ne dañuy doog a dab ñu ngi lay ñaan nga abonné te boo paree bës cloche bi ngir di mën a jot suñu ay notification ci bépp vidéo bu ñu dugal bul fàttee aimer partager wala sax commenter ngir jëmmi diine ji ak Fàttali TV seen biy dab seen bànneex